yow sax yaa koy raw yow mi nga xam ne ci moom nga ko xamee. kon loolu mooy li nga xamante ne moo dox diggante ki la njëkk a xam ak yow mi nga xamante ne yaay xam lu sa diine ngir dem jëfe kon mbokki jullit yi loolu bind la gu rëy boo xamante ne dañ koy jëlee ci aj gi moo di ne lépp loo xamante ne xam nga ko ci diine kala ko xamal na ànd ak yow jëfe ko. biñ leen waxee nan la ñuy umra ba ñuy umra ndax dañoo toog fii bàyyi leen ngeen def umra ji dañ koo ànd ak yéen lañ doon def lépp ñoo bokk di ko def lañ doon wax ne nii la ñuy umra loolu lañ ànd ak yéen di ko def mbooleem xeeti jaamu yàlla yi noonu la mel. ki la ci raw loolu dong la ci rawee mooy moo la ko njëkk a xam wax la ne ah nii lañ koy defee ginnaaw bi mu la waxee ne la nii la ñuy defee jaamu yàlla gi jeex na da ngeen a war a ànd di ko jëfe moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee woon ak saxaaba yi daf leen doon jàngal diine naan leen yàlla nee na yonent bi nee na yàlla nee na wala moom ci boppam mu naan nee na loolu mu leen doon wax naan yàlla lii la digle moo koy njëkk a def moom yonent lim leen doon tere moom moo koy njëkk a bàyyi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiite woon jullit ñi moo leen doon jiite ca jàkka ja moo nekkoon yëlimaan ji demoon na ba feebar bi nga xamante ne feebar na ba am ñaar ñu ko lëng tànk yi di direeku ñu lëng ko ba ñëw teg ko ci kanamu jullit ñi am na boo xamante ne mënul sax taxaw dafa toog jiite nit ñi ñuy julli mu toog mënul taxaw ndax feebar waaye xam na ni li yàlla digal jullit ñi moom la ko yàlla digal mooy yilimaani jullit ñi ndax mooy seen yonent moo tax bu ñuy julli juróom mooy nekk yilimaan mooy dem ci kanam nit ñi di roy ci moom lim leen di digal naan leen def leen moom lay def lim leen di tere moom lay bàyyi ñu ànd ak moom di def ànd ak moom di bàyyi lii mooy dimbalante ci ak mbaax ak ragal borom bi tabaraka wa taala te lu mel nii mooy tax nit ki texe moom ak ki nga xamante ne moom la àndal mu di ko xamal diine kon yàlla ñu yàlla boole defal loolu mbokk yi fi nga xamante ne nag fi laay daaneele muy loo xamante ne daf ma impressionné lool xaw ma sax lu ma koy waxee mooy soxna yii nga xamante ne dañoo ànd ak seeni wayjur ak taxawaay bu mag bi nga xamante ne ñi ngi koy taxawu seeni wayjur wallaahi maa ngi leen di ndokkeel wallaahi maa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla bàyyeeg seeni wayjur ay at yu baree yal na yàlla barkeel ànd ak maanaam yal na leen yàlla fay yiw yal na leen yàlla taxawu bala ngeen a sonn yal na leen yàlla tàggatal seen njaboot ba bis bu ngeen nekkee mag ñu taxawu leen taxawaay bu gën a rafet sax bi ngeen di taxawu seen wayjur am ngeen chance bu rëy yal na yàlla subhanahu wa taala yàggal ànd bi ak seen i wayjur mébét dañuy bi ma leen gisee boobu ba léegi ngeen ànd ak seen i wayjur bul nangoo def dara ci julli loo xamante ne buñ la laajoon ne la lii foo ko teg nga ne xaw ma ko lu ci nekk nga ni ah lii kat war naa koo laaj charte julli yan la yan mooy ponk yi yan bu yàqoo nan laa koy defaree ainsi de suite loolu lépp mën nga koo laaj ci benn fan nga daal di koy xam kon bu ko defee leçon bi nga xamante ne moom la ñu nekkoon fii jàngal muy ñaareel bi moo di ne lépp lu may def ci sama diine naa ko teg ci xam-xam naa ko laaj bañ wax ma mu wóor ma ne lii nii la ma defee ko noonee ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xamante ne moom ngay def comme ni ngeen xëre woon ci umra bi pour xam détails yi kon loolu nañ ko bàyyi xel beneen bi mooy mbokki jullit yi képp koo xamante ne ñëw nga ci tukki bi def jaamu yàlla yu rëy yi nga xam ne yaa ngi doon profité woo pour def maximum ci ay jaamu yàlla ngir ngëneel yi ne ci dëkk bii nga mën cee waabale lu bari yóbbu mbokk yi lii tukki bu ndaw la woon boo xamante ne dañ cee bëggoon a wut yóbbal ci yiw woo xam ne danañu mën a taxe ëllëg yowmal qiyaama waa tukki bu mag bi nag buñ ko fàtte mooy nekk gi ñu nekk ci àdduna ci ab tukki lañ ne ca yàlla lañ jóge ñëw fii ci àdduna dañoo tukki bis dana ñëw ñun ñëpp ñu dellu kon war nañoo waajal dellu googu comme profité woo it ci tukki biñ nekk ba li ñu tax a jóg ci tukki bi ñu mën koo atteindre ba nga xamante ne bu ñu delloo mën a fekk foofee loo xamante ne danañ kontaan ku ci nekk boo ñëwee fii boo delloo sa njaboot dañ lay laxasu nga laxasu leen lu tax dem nga ca dëkk bu tedd ba waa bale nga yiw wa fa ne woon dellu si nga ci ñun nañ fexe ba adduna bii ñu nekk ne ci ab tukki nañ xër ci jaamu yàlla gi tax yàlla binduñu ba buñ delloo fa sunu borom fekk fa pay bu rëy yàlla ñu ko yàlla defal kon mbokk yi tukki bu ndaw bii dañuy fàttali tukki bu rëy boobee nga xamante ne ñu ngi koy waajal mbokki jullit yi ñaareel bi nga xamante ne mooy ñeenteel bi itam mooy war nañoo bàyyi xel yawmal qiyaama ba nga xamante ne ñun ñëpp bis dana ñëw ñu faatu waaye bis dana ñëw yàlla dekkal ñu di ñu réglé
loolu nan lañ koy fàttalikoo ci tukki bii ñu ne woon mooy xool leen bi nga xamante ne keroog armal nañ ñun ñépp ñu sol lu weex li nga sol yaa ko solal sa bopp tey bis dana ñëw ñu solal la complète bu weex waaye dañ la koy solal doo ko solal sa bopp kon bii bu weex bii bi nga ko yëkkatee di ko sol nga xam ne yaa ko solal sa bopp bis man war ngaa fàttaliku bis ba nga xamante ne nag am na complète bu weex boo xamante ne nag moom doo ko solal sa bopp dañ la koy solal kon war nga ko waajal kon yonent bi salaay salaam sax looloo tax ziyaare armeel mu ne dama leen koo tere woon waaye dee leen ko def ndax day